dougalfille.com. Like Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, avec l'appui du ministère de la Culture et de la ville de Dakar, vous offre Sen Petit Galet Summer Fun Show. Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfille, il y a tout. Dougalfille, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfille électroménager. Dougalfille informatique. Dougalfille beauté. Dougalfille sport. Dougalfille bébé. Dougalfille jeux et consoles. Dougalfille Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon, pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfille Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré le ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfille dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfille, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfille Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfille au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Ouverture le 1er septembre. Dougalfille, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfille, il y a tout. Gubi moo ñu saaf di la jox cawarte meew Laliya dafay may doole mbégte kër gi la mbégte kër gi la mbégte kër gi la Laliya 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 Laliya. Un produit Cossédi. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel. Aquaterra, si pure, si légère.
Summer Fun Show, Sen Petit Galet Prime 5. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes en train de nous suivre. Est-ce que vous avez la forme? Est-ce que y'en est cool? Est-ce que y'en est cool? Ok, PNG, ils sont là. Tata Naina, elle est là. Tosh, il est là. Ça sera du lourd, Prime 5. Aujourd'hui, ici à Tiosan, Sen Petit Galet, Summer Fun Show, Prime number 5. Anita Tata Naina. Hey, Joglen, du gars du Tata Naina, s'il vous plaît. Tout le monde debout. Hey. Dis-le. salaamaaleykum seen petit gallé na ngeen dee. PNG na soo bi jug ci kaw a kaw a kaw ñu xool na ba lax mi dal. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? bu baax a baax. loxo ci kaw ma xool loxo ci kaw ma xool. loxo ci kaw ma xool. gauche. ñëwal caporal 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 nabar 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 nabar. Est-ce que ça va? Yes. Merci beaucoup PNJ. Jaajëfate PNJ, merci beaucoup. Mesdames et messieurs, bonsoir. Je suis ravie d'être là ce soir pour le 6e prime de Sen Petit Galet. Sans plus tarder, ni ñuy def nag mooy dolliwaat ambiance balaa ñuy woo ki nga xamante ne moom lañ jar a woo. Il s'appelle Tosh. Il sera le co-animateur Tonton Tosh. Vous êtes là? loxo loxo ma xool loxo ma xool loxo ma xool jóg leen taxaw. tout le monde jóg leen. Sumale ole. Sumale ole. Ils ont libéré. Yes, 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 yes. Tosh. jëlal sa côté ma jël sama côté. aja mu ngi noonu jëlal gauche ma jël droit. non maa bañ dawal fii ma dem. fii nga bëggee. kan mooy jël digg bi. ku jël digg bi. kan mooy jël digg bi. fii dëgër na. oui ma kaay nii. kaay nii ma xool. kaay nii ma xool. Baye Demba pare nga. fii dëgër na. ni kën-kën. eh waay. fii dëgër na. kën-kën. fii dëgër na. ni kën-kën. xanaa ma riis ba jàll. xalaat doo fi jaar. non dégguma. Salsalato. so. Baye Demba. xale lu ñu wax. dafa mel ni waa côté bi. Salsalato. fii dëgër na. fii dëgër na. xanaa ma riis ba jàll. xalaat doo fi jaar. xalaat doo fi jaar. salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñu àndandoog vraiment ci beneen prime mu seen Petit Galet tey nag ñu ñëw ni ñu ko daan defee saa su ne ànd ak suñu ay candidats ànd ak suñu ay sponsors ànd ak tamit suñu ay membres du jury waaye Toch maa ngi lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax. ndax ñu ngi lay fay di la jaajëfal di leen wax dal leen ak jàmm ci émission bu mag bi nga xamante ne mooy Sen Petit Galet édition 2023 ànd ak li nga xamante ni moo di Summer Fun Show en même temps ñu ngi ci 5e prime bi ndax. tey dina neex dina yëngu parce que booy préparé nañ lu am doole. booy préparé nañu waaye li am solo mooy aujourd'hui ñi nga xamante ne ñooy coach xale yi dinañ ñëw daal di leen accompagner daal di way ak ñoom ci ay prime yu doy waar et je rappelle aussi que à la fin de ce prime dina am candidat boo xamante ni tey moom. xale yi mënuñu rëcc. tey Toch dina am koo xamante ni mooy dem. malheureusement faaw am ku ñibbi kër yaayam ak papaam mënul ñàkk. voilà alors si les membres du jury Toch nga dem doxantu fa tuuti ma xool Peter Cole ak gën man xumaan ñu nuyoo ñu daal di nuyoog moom di jaajëfal aussi bu baax a baax waa sama fun show mi nga xamante ni waa jàmbaar yi la dañuy def événement yu am solo bu nekkee nag nuyu nañ ñi nga xamante ni mooy suñu ay coach dañuy dem tout de suite xool benn élément bu am solo boo xamante ni defoon nañ ko tey ci suba ca Voile d'Or Toch Peter Cole laay nuyu di ko laaj aujourd'hui est-ce qu'il est fin prêt Peter Cole ndax pare nga. Bonsoir tout le monde. Hello Sénégal. Oui, on est prêt pour le 5e prime. Je crois que les candidats aussi ils sont prêts. Et on est là pour faire ce qu'on fait d'habitude. Donc,
D'abord, je vais demander aux candidats de ne pas se stresser, de mettre à l'aise et faire bien ce qu'ils ont fait pendant les répétitions. Donc, bonne chance à tout le monde. Et les musiciens, bonsoir là-bas, Samagay. Yes. ayca mu ngi noonu tàccu leen protocole bu baax a baax. Bonsoir Gunman Khouman. Aujourd'hui, je suppose que les candidats seront notés de par leur présence scénique, mais surtout, techniquement, ils seront notés. Yes. Salaamaaleykum waa gars yi da ngeen def. dafa naas jekk mel ne disquette bëgg sol lu det. Merci. Les enfants na ngeen def. Ça va? Est-ce que pare ngeen pour supporter seen candidat? Waaw, donc il faut que ngeen supporter leen bu baax. Il faut que ñoom tamit candidats yi xam ne bële passé dañu xawoon am dawal yërmande parce que franchement ils avaient très bien chanté moo tax il n'y avait pas eu d'élimination. Et j'espère que tey aussi dinañu dugal ci benn situation boo xamante ne dinañu sonal. Mais celui qui chante mal ou celui qui fait une erreur, il n'y aura pas de pardon cette fois-ci. Donc il faut que tous les candidats soient bien concentrés et qu'ils écoutent les conseils qu'on leur a donnés la dernière fois. Donc grosso modo ñu ngi leen di ñaanal nañu def prime bu neex fii toj ñëpp kontaan mooy loolu. Maximum de prix pour Tonton Gunman Khouman. Merci beaucoup au DJ PNJ vraiment pour l'animation. Alors nous allons tout de suite démarrer ce prime avec les Jambar yi nga xamante ni vraiment demoon nañ di def compétition bu am solo di jaajëfal xale yi nga xamante ni ñoom nañ àndaloon ñu daal di dem xool tout de suite l'élément quand même benn élément bu am solo foo nañu naam gagné nañu aussi xaalis et j'en profite aussi pour remercier les sapeurs-pompiers qui nous ont accompagnés durant sama fan show. On regarde cet élément. Les Jambar. Alors, ça, c'est un nouveau jeu qui ressemble à un tir au but. Ça s'appelle Kambagi. Vous avez vu, on a 6 trous. C'est des tirs par pied derrière la ligne. Écoutez, la zone rouge, balle bu si duggee, vous êtes éliminé. Direct. Chacun a 3 tirs chez les hommes. Chez les femmes, 5 tirs. Alors, le trou bleu, moom moo lay qualifié loo directement en finale. Ku bëgg qualifié, tu as 3 tirs. Boo dugalee 2 tirs au milieu, tu es qualifié. Ou 3 tirs au milieu, tu es directement qualifié. Ou bien nga trouver benn en bleu directement, tu es qualifié. Donc rouge, il t'élimine direct. Bleu, il te fait qualifier direct. Si tu as d'autres chances de tir, 3 tirs ou 2 tirs au milieu, tu es qualifié direct. Les hommes ont 3 essais, les femmes 5 essais. Alors, comme Kambagi, c'est un jeu d'externe, c'est un jeu d'adresse, c'est un jeu de foot. Qui dit foot, dit maintenant football féminin comme football, beach soccer, Sénégal, Coupe d'Afrique dans le foot. Alors, c'est un nouveau jeu, Kambagi à la plage. On est toujours dans l'aventure Summer Fun Show, nekk la première émission d'aventure. Mais toj foo newoon. Bala ngaa jublu ci sa yëg yëpp il faut nga rafraîchir. Mais dama laa yërëm ci naaj bi. Avec Réel Mix énergie 100%. Gis nga loolu. Voilà. En tout cas, merci dajil ma. Dajil ma ñam benn. Téyel ma dajil la. Waaw ma téyel la. Oh là là. Ça pique. Avec le grand humoriste Toch. Qui nous fait honneur. Merci beaucoup. Oh. Thiam. Oh là là. Thiam. Et on continue. Baal ma loxo bi. Ok. En tout cas, merci. Ting. Voilà. léegi ak ban jeu la ñuy jublu nii fi mu toll nii. Voilà xam nga ni bu ñu nekkoon xale. am na yoo xamante ne jeu wu temps booy la. ñii naan njool daaj. ñii naan dugal buy góol. voilà ñii naan petit camp. ak kàmb gi. kàmb gi am na lu si topp. kàmb ga laa yem. kàmb gi da nga koy yeggale. parce que yeggale nga lépp yeggaleel kàmb gi yeggale yàlla naa dee. mais bii daf may fàttali li nga xamante ne moo di tante xaalis dañ ko daan def koñ ba. waaw tante wala benn xale di tiir égal. ñu teg pneu bi natt ci bal bi dóor mu dugg. mais cette fois-ci c'est des trous. tey dañoo ñëw ci sama domaine. waaw muy tiir mu dugg ci biir camp yi. waaw tir au but dans le camp.
dans le C'est camp. ça. Mais on a 6 trous. waaw mais dafa am trou yoo xamante ne danger la comme rouge bi bu ci duggee perte nga. d'office. bu duggee ci bleu bi qualifié nga final d'office. Voilà. Les femmes ont droit à. 5 tirs et les hommes à 3 tirs. À 3 tirs. Voilà. léegi ndax kon ñu def essayage bi. waaw wan te téléspectateur ku yi naka gagné lay nag demee. ku gagné toche am nga 50 000 francs CFA qui est une très belle somme. Je Les- le rappelle jeu bu nekk rek. am na un petit montant boo xamante ni vraiment moom la gars yi di gagné kon nag je vous invite mesdames et messieurs à venir. nous soutenir ak ñi nga xamante ne ñooy les partenaires parce que faire un jeu comme ça comme je le rappelle Dakar bëritul espace boo xam ne xale yi war nañ mën a foo ndax koñ boo dem toche war na mën a am piscine war na mën a am bibliothèque xale war na mën a am terrain war na mën a am voilà exactement ay espace vert yoo xamante ne c'est pour la jeunesse comme amuñu ko nag plage yi moo ñu desee kon nañ ko ñëw sàmm ko ñu daal di koy moom jël ko aménager ko comme ni ñu def ni sama fun show daal di def jeu bu ñu paree ñu naan suñu ay jus bu ñu paree dugal lépp ci biir sac parce que on est en train de jouer certes mais zéro déchet nañu wax ci plage yi. léegi ndax animateur la nga def sa essayage ñu xool ba xam mën nga ko. nañ dem ñu xool nañ dem. c'est parti. le très grand élan de Ndak mooy fàtte penalty Sadio Mané ba Ndak oh elle a failli marquer. Attention Toch. Attention. Oui loupé. On va décompter ensemble pour Ousmane mi nga xamante ni moo nar a nekk le premier Sadio Mané. 5 4 3 2 1 top c'est parti. Ousmane de Saly jël na élan. Oh il a failli marquer. Il te reste 2 tirs. Il reste 2. Concentration de Ousmane. Mais Ousmane, qu'est-ce qui ne va pas? def nga une première fois nga loupé nga defaat deuxième fois même erreur bi est-ce que yaakaaroo da nga war a changer stratégie. non li du changer daa yombul rek. daa yomb billaay yombul. mais am na ñu dugal sànq. ah loolu chance la rek duñ bu ñëwaatee duñ dugal. demal nga xool. Allez-y Ousmane. Attention. Alors c'est fini pour Ousmane. Ousmane éliminé. Israël de Gorée. kon nag ñu daal di xool tiiru Israël de Gorée mën na ndox de waaye mën bal bee ma ci dese wóor. on va essayer de voir. Téeral xool yàlla. xoolal yàlla. Israël. Attention. Il faut faire attention. Parce que bu duggee ci rouge bi il est éliminé direct. Voilà. Il y a pas de bataille. Deuxième tir pour Israël loupé. Israël bii mooy sa last tir. waaw lan moo tax mu xaw a compliqué. jeu bi daa complexe quoi. sens da see bokk. waaw. mais chance tamit parce que c'est pas impossible am na ñoo xamante ne def nañ ko est-ce que yow tamit yaakaaroon ni def nga 2 fois comme Demba est-ce que doo changer toute stratégie aussi. waaw naa jéem a changer stratégie. waaw. Concentration de Israël. Filmar. Attention. Il sera le premier tireur à le marquer. Comme d'habitude. Éliminé Israël. Yàlla baax na. kon ma daal di fàttali ni ki nga xamante ne mooy waaj a tiré mooy Aram. Aram am na droit am 5 tirs. voilà am na droit am 5 tirs. attention. benn tir moo dese Aram.
mee ko rey. La tension monte. Hey! Libaas. Le Ouagassou de Libaas. Le grand Ouagassou de Libaas. Attention. Libaas teng si. Dernier tir qui passe. Attention. Anta Ndiaye de Ouakam et la 3 à 5 tirs. Anta njar ko def ci ndox. Mais tu vas continuer de tirer. Golfi, encore un deux. Oh! Cinquième et dernière tir d'Anta. Elle est la seule de cette épreuve. Anta, attention, Anta. Demba de Sali, il a droit à 3 essais. Jusqu'à présent, c'est Anta seul qui a réussi à marquer. Demba, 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 Demba. Il a honoré tous les hommes. Demba a honoré les hommes. Pourquoi pas? Il peut le faire. Allez Demba. Deuxième essai pour Demba. Demba, Demba, oh la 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 la. Allez, vas-y le gauche magique. Demba ne me fais pas. Coach Soumata, on a notre dernier tireur. C'est Mamgor de Gor. Il a 3. Hein? Deuxième tir pour Mamgor, Dongor. Ngor, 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 Ngor de Mamgor, Ngor de Mamgor. Aïe, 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 oh. C'était notre dernier tireur. Très bien amoon nañu ay joueurs yu exceptionnels waaye nag dama am reporter boo xamante ne kenn dootu ko présenté Toch daal bu nekkee xolal côté humour bi. boo doyalee. dama def reporter. Tu as assuré et aujourd'hui. Même le côté les du deux foot, finalistes tu sont. vois comment je jongle? Non, tu vois jongles comment- très bien. Oh là là mon gars. là là là. Mais nag. Tu jongles très bien les deux finalistes sont. Wakam ak Sali. Demba ak Anta amul maye dara. amul maye dara ñu jëm ci li nga xam moo di final mu nekkoon épreuve boo xamante ne yombul c'est les deux seules personnes yoo xamante ne ñoo réussir à dugal li nga xamante ne moo di lii kii amoon na droit à 5 tirs benn la ci dugal kii am na droit à 3 tirs comme tous les garçons benn la ci dugal ñoom ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñaar kase ñoo ci am ku nekk benn panier ñoom la ñuy yóbbu final. kon tey Anta amul maye dara. Demba amul maye dara. amul maye dara. Allez Sadio Mané. góor ñi dañu koy amul maye jël dara. góor ñi ñoo koy jël. c'est le cri de la guerre tey boo dugalee nooy def lu ñuy jubilé tey. ah damay faral. non nu ñuy jubilé comme gaynde. on jubile comment. ah. on nu ñuy jubilé. ni ñuy jubilé. waaye Anta yambar la. wanal kii nu ñuy jubilé wan ko nu ñuy jubilé wan ko nu ñuy posé entre Demba et Anta Demba qui marque. Hein? Lui mooy deuxième change. T'as 3 essais. Concentration. Demba. Oh là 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 là. Attention. Troisième et dernier essai pour Demba. Demba. Attention Demba. Attention. Attention. Oh,
Wakaam fukki penc yeeg ñaar yëpp taxaw nañ kon di ko dooleel première frappe pour Anta oh Silmark oh la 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 Anta Silmark oh la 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 il y avait deux finalistes c'était Demba et Anta qui prend son élan Silmark Wakaam est champion Anta il l'a fait je vous l'avais dit champion voilà elle l'a fait Sadio Mané moo ma yóbbaale elle l'a fait Anta say kamba gi nii yaa ko tëmbal fu la neex yow rek la ñuy topp kon nag victoire bi jigéen yëpp laa ko may man. ndax ñi reporter loo leen laaj fay na. maa ngi leen xaar je vous attends dans les camps. tu attends dans le camp. j'en peux plus. non. yow góor gi nga faral woon góor ñi te góor ñi jigéen ñi sa jigéen. man nee naa démbale kuy kañ ka laa faral fii Jafa jëf. te góor ña man foofu laay far man tam ma defet. alors tey ñëw nga vraiment mu nekk jeu boo xam ne comme li ma ko wax amul jeu góor amul jeu jigéen mais ñëpp xam nañ ni football quand même xam nga góor ñi am nañ ci wàll bu extraordinaire tu as remporté la victoire devant presque tout le monde sa impression. Voilà, moi je suis vraiment très contente parce que je ne croyais pas que j'allais le remporter. Mais heureusement, voilà, c'est la décision du Tout-Puissant et je suis vraiment contente. Mais tu as aussi bossé, hein, vraiment. Si tu as dit non, je ne croyais pas. Si tu croyais, tu jëm. Ah non rek parce que dama gis ne dañ ko sékkal ak ay footballeur voilà ma ñëw rek foo nii mais am chance de dugal 2 paniers. ba tey sérieux go yaa ngi fo. waaw maa ngi doon kii bu sérieux fu ñu jëm. ndax je vous rappelle que Anta rek mooy benn tireur bi nga xam moo njëkk a taaj tireur beneen balaa moo dóor benn ne ma xam naa ne damay luppe loolu ay xeet tojal dañ la kaa sant mystique bi la ñoo ne tojal leen. non même pas sax yaakaaruma woon ne dinaa dugal voilà. mais après nga dem ba ci bi gis ni épreuve bi c'est faisable quand même. Si ma essayé voilà je commence à m'adapter sur l'exercice et voilà je l'ai fait. En tout cas félicitations. mais Toch. waay nañ ko bàyyi mu dem. Anta ñu dem nga noppalu. wuy ma ndax lu ci topp. wuy ma kañ dem nga naan ndox. ñu dem sponsor yi. ñu daal di dugg nañ dem a may la ndox. ndax yàlla nga dem mag. ñu ngi dem. Voilà, merci beaucoup kon muy initiative bu am solo boo xamante ni moom nañ indi pour xale yi mën a bëgg waaye tamit pour ñu am vraiment benn cohésion bu am solo parce que le sport est très important ci li nga xamante ne vraiment mooy dundu xale te Sénégal Toch amatul benn espace. moo tax sama fan show nekk na loo xamante ne bëgg naa saison bii di ñëw na ci maire yi sponsor yi na ci ñëpp dugg seen loxo parce que xale Sénégal ñoo ko moom. vraiment léegi dem na ba nekk loo xamante ne à chaque fois vacances bu jotee léegi nit ñi dañ koy laajte parce que nekk na loo xamante ne am na épanouissement am na foo am na kaf am ree gañ a xaalis en même temps nga tàggat li nga xamante ni moo di sa yaram ci si nga xamante ni moo di sama fan show ñu gis xale yi à chaque fois dañuy joxe dugg ci géej gi fii dajanteeg requin yi moytu requin yi dugg. wax nga ba xale yi ne la tonton wàññil nee leen ko tonton wàññil. tonton wàññil. mais a gisee am na lu mu wax mu ne fen du am. fen du am tonton. kon ndax ñu enseigné ci li nga xamante ne moo di seen petit gallé yaakaar naa ne moo ëpp solo quoi. alors on va remercier les sponsors merci beaucoup à dougalfi.com Master Office ñu ngi leen di jaajëfal waa Light Cosmakeup tàngaay bii ñoo indi ay déodorant yu am solo Eau Pure Aquaterra ministère de la culture la ville de Dakar merci beaucoup au maire de Saly SSP Sénégal découverte touristique GFM Orchestre Sénégal Band et je rappelle qu'aujourd'hui nos candidats sont là et ils sont habillés par AF Shawl. AF Shawl. Très bien. AF Shawl moo leen solal affaire yi. booy li ngeen sol nice na li ngeen sol oyof na. xale yi talul la ngeen ci seen bopp seen yaram ubbeekoo. da ngeen a tiit booy da ngeen tiit booy yéen a ñàkk fayda dëgg. ana waa Pikine xanaa ñëwuñu. man mi. booy yëgal yëgu ko ko sax. merci beaucoup.
nag dafa am loo xamante ne yéen a ko bëgg muy rubrique bu am solo ci biir seen petit gallé muy tagg sa maam ana kan moo xam way juram ana kan moo xam maamam ana kan moo xam fu mu soqe ko am na koo xamante ni vraiment elle s'appelle Maman Khady moo yëgal ko sax mami yëguma ko sax maaleykum salaam. maa ngi leen nuyu di leen ziar. ndeysaan. namoon naa leen de. ñoo la raw de. maman daa mel ni public bi ñoom tey dañ la xaw a sawal de. dëgg la waaw. nuyuwaat leen. nuyuwaat leen ma xool. asalaamaaleykum. waaw waaw. dégguma dara. xale bi déggul dara nuyuwaatal ma xool. asalaamaaleykum. dégguma dara. maman nag dégg nga. waa léegi à 3 ñu defaat ko. les gars yi nag bii mooy dernière bii moom na am doole. ngir yàlla. asalaamaaleykum. na ngeen def moom dégg nga dara moom. ñoo ngi fi. mbaa dégg nga. waaw. waa léegi maman yow nag léegi nekk nga benn star bu ndaw boo xamante ni. sa maam nee na ma sa koñ. xale yaa ngi ñëw. ne la watoo dañ lay wër naan la maman. léegi añee autographe léegi daal dégg naa nga dem star nga. nu mu demee noonu noo ko dundee. parce que. ndeysaan. star day xam ay maamam. waaw waaw. xam fu mu jugee. waaw. parce que man star laa. damaa xam sama maam xam fu mu jugee. waaye léegi kon maman wax ma foo jugee. maman foo jugee ak kuy sa maam taggal ma sa maam ma xool. man Tëngéej laa jugee. waa Tëngéej. maman taxawal nii nga jàkkaarloo public bi wax leen ñan ñooy say maam. asalaamaaleykum askan wi. waaleykum salaam. man la Khady Faye. bisimilahi rahmaani rahim. voilà. bisimilahi rahmaani rahim la yam. yeggaleel. asalaamaaleykum askan wi. maaleykum salaam. bisimilahi rahmaani rahim. auzu billahi mina seytaani rajim. man la Khady Faye. nday Njaay jëngee sama yaay. mbay jëngee baayam. mbay jëng ñañ jëngee baayam. ñañ jëng saa jeey baayam. saa jeey. Sadio am na baay. jaw way na mi ci sew gaa maa coro ma yaan mi ci laa baay. waaw waaw. yu ko taxu wërëm gëlee ma ko tëññi ni maa ko jaay doonay ma kere ma njaay. ay waay. sàmm la waxat mu ci. sàmm la bu dex mi ci gaal mi ci tiwaawan. ndeysaan. bokkul ak sàmm la bu dex mi ci gaal mi ci diwu. ndeysaan. jarga ba muy juróom-ñaar yoon. jarga fàtti kuréel mu ci déewu maam. ndeysaan. jëng way na mi ci sew. ay xale baa ngi baaral. xale baa ngi baaral. bisimilaay jàkk. yaa ngi jàkk. raxmaani jàkk. waaw waaw. ndeysaan. raximi jàkk. raximi jàkk. nee leen ma jàkk. nee nañ la jàkk nee leen ma jàkk te bañ maa piis. nee nañ la jàkk duñ la piis. déggoo leen loolu de. nee leen ma jàkk te bañ maa piis. nee leen ko jàkk te bañ kaa piis. nee leen ma jàkk te bañ maa piis. waaye nee leen ko jàkk te bañ koo piis. nee leen ma jàkk te bañ maa piis. nee leen ko jàkk te bañ koo piis. nee leen ma jàkk te bañ koo piis. te bañ maa piis. bravo. waaw. maximum d'applaudissement waay tàjju leen xale bi bu baax a baax a baax a baax. très bien. moo xam ay maamam dëgg. ayca wuy ma xam nga nooy def da ngay dem toog nee mi xool bàyyi dem ba accompagner ko en musique maman kaay nii toog waa daagul tonton tos jàppale la ci défilé bi wàcce lu neex. ayca jàppal tonton sa way bi neexul dara. tos wure suuy tos jàppal ma xale bi lii moo dàq ñëwal jàppal ma xale bi nga bungeel ma ko ndànk ngeen tàcc ko bu baax a baax. waaw waaw ñun Khady la ñuy topp tout le monde jóg leen ñun Khady la ñuy topp. merci beaucoup maman Khady ngeen tàcc ko bu baax a baax maman ñu koy jaajëfal bu baax a baax lii nag mooy wane que
xale bi dafa ànd ak talent waaye nag elle a été bien coachée ci li nga xamante ne mooy tagg sa maam mu ñëw tagg mu ñëw def li nga xamante ne mooy jat kon nag ñu daal di enchaîner tout de suite ak Fatmata Seck. Fatmata Seck. Fatma ñëw na. kaay leen seetaan Fatma ñëw na. waa Fatmata na nga def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. waa li nga sol moom lan la aada ak cosaan. du aada ak cosaan waaye anytime la. la ilaha illallah. waaye yéen tey maa teg micro bi daw ñibbi yow. man Petit Gallé naa 2011 ba tey ñaari ñuuma yi ñu ngi may bëgg a jommal. yow nga ne lan nga yow. anytime. xanaa ku ñuy takk. ku ñuy takk. ku ñuy takk. nga ne. ku ñuy takk. ah sa maam la ñuy takk. xanaa samay maam. waaw. xale bi ay maamam la ñuy takk tey. kon tey fii mun nañ fee xaar ay lëmbal ay suus ak yëpp. lépp dafay am. waay waay tàccu leen Fatmata Seck bu baax a baax waay. alors Fatmata tamit nekk xale boo xamante ni vraiment xale bu am talent la nekk artiste boo xamante ne je pense que dans l'avenir l'avenir nous dira quand même quel genre d'artiste elle sera. Tout de suite dans Sen Petit Gallé ñu daal di seetaan la prestation de Fatmata Seck. Fatmata Seck en place. tey nga tagg say maam. xool leen su ma nee. asalaamaaleykum da ngeen naan ma leekum. acca ñu dem. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waay leekum. nuyu nañu leen góor ak jigéen mag ak ndaw ngeen teewlu ku sori na nga tàccu ku jege na nga déglu Fatmata Seck moo fi ñëwoon ngir tagg maamam. salaamaaleykum. leekum. salaamaaleykum. nuyu nañu leen góor ak jigéen mag ak ndaw ngeen teewlu ku sori na nga tàccu ku jege na nga déglu Fatmata Seck moo fi ñëwoon ngir tagg maamam. waaw waaw. dugg si bi am na doole. Fatmata Seck dugg si bi am na doole mais ñëwal ak ñun si say maam. man la Fatmata Seck. waaw. Seck Matar sotu juñu Mori Sane xaat ak Dembay Jaloore ma sire ma des ak de. demal. njéeneen fa sa kër maam Ayta. Ayta dem njéeneenam. fa Ousmane Njeen. Jibril Njeen. waaw. Baay Alaaji Amadi Lamin Njeen. waaw. mbokkum ndayum baayam Abi Njeen. waaw waaw. Yaxar ak Caw ak Weeji Caw. waaw. loolu nga bokk ak say ñaari maam. Makumba Ndooy borom julli gi ci Yoof. aji boo daa yàllaay. yàlla nee na yow la. nday ñambaas Caw mi jëli ji woon Yoof. Weeji jigéenub Ndooy. yaabay jigéenub Xanju yow ku la way windeelu. laa ilaaha illallah. ak wandeelu bi yow. waaw waaw waaw. ñu dem. nga naan. ndeysaan waay tàccu leen Fatmata Seck bu baax waay. ana waa Pikine. ñun. Pikine la ñu dëkk. ñun. Pikine la ñu dëkk. aywa. ñun. Pikine la ñu dëkk. ñun. Pikine la ñu dëkk. Merci beaucoup Toch. Merci beaucoup Toch. la ilaha illallah. cosaan na sal bi weex seen mouchoir na sal bi weex waa balcon yéen a ko yor yéen ñi ci suuf yéen a ngi ci biir balcon à droite yéen a ngi ci biir fii ak bii bii ana mouchoir yi ana mouchoir yi yéen ngi ci biir cosaan Yes. su ma yéegalal Merci beaucoup. Alors, nous allons tout de suite démarrer avec les candidats de Sen Petit Gallé. Nous allons appeler Alioune de Rufisque Nioro. Alioune de Rufisque. fi mu toll nii waree wa dem na këng waxi mag dem na ngañ taali. pàkk war na mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb. Ablaye de Grand Yoff. ana waa Grand Yoff. Mam Ngor Rufisque. Mam Ngor Mam Ngor. Bébé Camara de Pikine.
voici les candidats de Sen Petit Gallé. Toch ku nekk laajal ma ko benn question ma xool ci ban état d'esprit nga nekk. Lamine est-ce que xam nga ni prime bii dafa nar a metti dafa nar a yàgg te tamit à tout moment tey dégg naa am na kuy ñibbi naka nga ko dundee ak naka nga ko préparé. waaw di wax ni rek ñun dañoo pare démb tey soog a ñëw waaw dëgg du neex. waaw xale bi nee na dafa pare démb tey doog a ñëw. aca ñu jàll ci ki nga xamante ne moo di Bintu. ñun dëkkuñu Pikine ñun boy town lañu nekk ñun dëkkuñu Pikine. ma ni ñun dëkkuñu Pikine. ñun Pikine lañu dak. ñuy jaajëfal waa Pikine bu baax a baax merci beaucoup pour seen teewaay alors bébé yow tamit tey naka nga dundee tey sa prime là. di leen wax léegi si kanam raw li bët ñi taxaw seetaan lépp dina fii lay xewee. Yes! Lamine de Mbour qui va nous faire part de ses sentiments. Est-ce que tu es prêt aujourd'hui pour ce grand prime? pare na dama ñëw pour joxe le meilleur de moi-même inchallah. Toch Aïcha. Ablaye. avant tout maa ngi ziar ñëpp di bëgg ñëpp mag ak ndaw ñu dañoo pare bu yàgg tey soog a ñëw. Mam Ngor est là ce soir. Mam Ngor de Tëngéej. ñii dañuy xaar ana Wario. ana Wario. Nice. Merci beaucoup à nos chers candidats. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mam Ngor reste avec nous. Mam Ngor. Merci beaucoup. Alors Mam Ngor va rester avec nous. Et je vais appeler tout de suite son coach Moustapha. Moustapha de Tëngéej. ngeen kàcc ko bu baax a baax. Allez waa Tëngéej. Allez. Alors dafa am loo xamante ne tey moo am waa All Star tey Toch ñoo nar a nekk vraiment les artistes invités. Ils vont accompagner leurs candidats parce que je rappelle que Moustapha mooy coacham. ki nga xam mooy Moustapha tey waaw Toch. ki nga xamante ni Mame Ngor Moustapha moo koy coaché tey nag dañoo am lu spécial maanaam ñoom ñaar dañuy def duo. candidat bu nekk dina def duo ak ki nga xamante ni moo di coacham. yéen ñii di supporter nag yéen a ciy jàppale bu baax seen candidat parce que tey du neex dina metti dina yàgg. Très bien maximum d'applaudissements et d'encouragement. Moustapha est-ce que tey pare nga ak naka nga nar a préparer li nga xamante ni mooy maanaam naka nga préparer tey sa way ndax c'est la première fois yéen ñaa ngeen def live ci biir Sen Petit Gallé est-ce que pare ngeen. waaw salaamaaleykum tata Ndak maa ngi leen di nuyu si ginnaaw di nuyu aussi ñu seetaan waaw pare nañu bu baax a baax te dañ si gis dara léegi inchallah ñun dañuy yokk cere dolli ñeex rek. yokku cere dolli ñeex loolu la coach Moustapha wax ensemble ils vont interpréter la chanson de Tafa Diarabi Mame Cheikh Ibrahima Fall tout de suite dans Sen Petit Gallé pour ce premier prime. Moustapha et Mame Ngor. Yes, I have got so much peace can I feel who was it? You said a fire. May sabige kumbafal
tabay mam say yaay nga neel ka bambatal teral nga diina yaay kama Yo Serafal La ilaha Khadim Rasul La ilaha Yo Serafal La ilaha Serafal amay ñu leen leeri leen ñun ñu gindoo Serafal amay ñu leen leeri Xëybës toog ci seen asamaan yey juróom ñaar laxasaayu ba aaj nga nay seen fekk lépp luy baakaar man may seen La ilaha illallah fa la góor yàlla yi rawee La ilaha illallah fa la góor yàlla yi rawee Serafal yow may ñu leer leeri leer ñun ñu gindoo Serafal Lamp Fall may ñu leer ñun ñu gindoo Quelle prestation! Alors, bravo à Mamgor et à Moustapha. tey nag may fàttali ni dina am benn candidat boo xamante ne moo coacham yëpp dinañ dem et c'est la première fois que tey coach yi ñëw tey di accompagner seen ay poulains. Alors, vos impressions, Peter Cole. Acha Peter Cole. Mam Gore, je crois c'est ta première prestation depuis cette édition de Saint-Petit Galet qui n'a pas été juste du début jusqu'à la fin. La première partie était bien, mais vers la fin, tu t'es perdu quelque part. Il faut rester concentré du début du chant jusqu'à la fin. C'est important. D'accord? Yeah. Merci beaucoup. Gunman Khouman. Mam Gor, je pense que li la Pito wax yow sa bopp war nga sentir que ni am nga problème ci morceau bi. Am na ay moments yoo xamante ne yaa ngi ci nekk mais am na ay moments yoo xamante ne ñun suñu bopp sax on ne savait pas. Xam nga lu waral loolu concentration wax naa leen ko sànq et wax naa ko tamit ci beneen prime bi. Il faut que ngeen di concentrer wu du début jusqu'à la fin. Public bi yow yaa leen mun a yóbbu comprendre nga public bi du ñoom seen tàccu yi ñoom ñoo lay yóbbu déedéet yow yaay woy lu tax ñoom ñu tàccu la donc il faut nga concentrer wu ci notes yi ci gamme yi il faut nga concentrer wu ci lépp mais comme yow yaay premier candidat bi tey peut-être que ni moo tax yaram bi tàngagul mais je pense que waroon na gën a mun a xam nga dawal suñu yaram quoi comprendre nga Toch. waaw Maam Góor liñ la bëgg a wax mooy que ni nga débuté baax na trop maanaam daaneel lañ lay laaj ndaat saay. ndaat saay bi daal. voilà ndaat saay rek lañ leen doy. ak concentration. La prochaine fois un bon ndaat saay. s'il te plaît. Très bien. Tu es Merci, capable Toch. de le faire. Merci. Alors, nous allons poursuivre cette prestation avec Bébé Camara qui sera avec sa coach Bintou. Anawa Biki. Alors, Bébé Camara rapidement.
alors bébé tamit mu ngi ñëw tey comme ni ko Moustapha defee. bébé ngi ñëw di yéeg. sous les chants de ses supporters. Bébé yo. Très bien. Merci beaucoup ce charmant public. kon nag ñu daal di concentré wu may ko mu concentré wu bébé dina interpréter li nga xamante ni mooy sama xel avec la diva Coumba Gawlo Seck. C'est la chanson de Coumba Gawlo Seck tout de suite. Alors. Bintou Sen Petit Gallé All Star. Bintou naka nga coaché ki nga xamante ni tey mooy bébé est-ce que yéen ñaar répété ngeen bu baax a baax est-ce que tey vous êtes confiante. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp bon répété nañ bu baax parce que moom macha allah gaaw na jàpp way boo ko joxee da koy jàng vite fait après ñëw répétition. Très bien. Alors sans plus tarder tout de suite la chanson de Coumba Gawlo Seck sama xel dans Sen Petit Gallé. Sen Petit Gallé Bintou et bébé. saay nga yóbbu ma ba ma sore sori lool yenn saay nga fàttali ma li weesu woon yenn saay ma li ñëwagul yenn saay nga yóbbu ma ay ati gannaaw yenn saay nga yóbbu ma fu sore sori lool sama xol bi neex la yenn saay nga yóbbu yenn saay nga yóbbu ma fu sore sori lool sama xol metti lool yóbbu ma sama enfance neex ba ma dellu enfance yenn saay nga yóbbu ma sori ci ay wu bët na ca sori lool ba mel ni màcc biire yow mi ni ci man ma fàttali li weesu woon ak di ma jane lool li nga xam ni ñëwagul bés bu ne nga yóbbu ma ba ma sori lool yow mi ni ci man ma fàttali li weesu woon ak di ma jane lool li nga xam ni ñëwagul bés bu ne nga yóbbu ma sori lool yenn saay nga fàttali yenn saay nga yóbbu ma sori ci génn gi na ca sori lool ba mel ni màcc bi yenn saay nga yóbbu ma sori lool sama xol bi neex lool yenn saay nga yóbbu ma yenn saay nga yóbbu ma sori lool sama xol metti lool yow mi ne ci man ma fàttali li weesu woon ak di ma jane lool li nga xam ni ñëwagul bés bu ne nga yóbbu ma ba ma sori lool yow mi ne ci man ma fàttali li weesu woon ak di ma jane lool li nga xam ni ñëwagul bés bu ne nga yóbbu ma ba ma sori lool
ma xelal te dinga ma digal li gën ci man saa yu ma jaaxle ba wéetoog yow nga gindi ma ca yoon wa gën ma dem ca la gën bi laay man nga li nga doon doye ñun Pikine lañu Pikine lañu dëkk merci waa Pikine. Merci beaucoup. Alors, c'était la prestation de Bébé, camarade de Pikine, accompagné par Bintou Tos. ñuy laaj tey ki nga xamante ne mooy gën maan xumaan nañu wax tey xale bi techniquement naka la waye. tey moom yaram yëpp a daw. tey la yaram yëpp di daw. est-ce que yaram mi daw na. est-ce que daw na. yeah. gën maan. waaw bébé wax dëgg yàlla yóbbu nga ñu fu sore. ah waaw. laay la. parce que bi ngay way ci kaw bi ngay yéeg ci yenn octave bi dama tiit maak Peter sax xoolante nañu. parce que xamuñu woon est-ce que di nga mun a way mu juste est-ce que affaire bi di nga des foofu wala wax dëgg yàlla teg nga ko fa franchement félicitations. Yes, yo. Alors aujourd'hui notre coach laajal ma ko tey. bu paree nga traduire. waaw naka la xale bi waye. Peter Cole, comment t'as trouvé le chanson de Bébé et l'interprétation de Peter Cole? Oh, je dirais Bébé, félicitations. Félicitations. Félicitations parce que cette fois-ci, j'ai senti un peu d'émotion dans votre voix. Ndeysaan. Mais il y a toujours une chose. Il y a toujours une chose. J'aimerais que on doit remarquer la différence entre le volume de ta voix. Surtout quand tu montes, Rouman t'a dit juste la semaine dernière, il faut déplacer le micro un peu. N'est-ce pas? Parce que sinon c'est un peu et c'est juste là, tu vois, c'est difficile. Mais sinon, félicitations. Tos maanaam. yéen a ngi yuuxu te déggoo leen français. da ngeen di noppi ma tekki leen maanaam lan la wax noonu. déggoo leen français da ngeen noppi ma tekki leen. bébé Peter Cole nee na vraiment bi nga woyee dafa am ndeysaan sa way dafa dugg ci biir xolam ñiiram tal ko mu jooy am lu mu yëg mais nee na soo yuuxu di def nii dafa laaj ngay taawi micro bi ak di ko delloo si dafa laaj waane la. Bravo! Bravo bébé! Tos! ceebu jëlal ma sama xarit bi mu dem Tos. laa ilaaha kan mooy suus. ceebu jën. eso ñu dem. luñ fu jëm. ah Siteu sama yaram dafa tàng. loxo. Siteu. Tos, on aime bien te voir comme ça. Merci beaucoup à Tos et à Baye Damba. fecc metti na. waxa ko gën a metti. te yaa ngi xottee ko boobu ba tey. ayca bismillah demal. ayca ñu daal di woo tout de suite ki nga xamante ni mooy coach Pape bu nekkee mën nga pare nga daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy sa élève ñu koy wooyee Lamine. Pape ak Lamine de Mbour. ngeen tàccu leen bu baax a baax. maximum d'applaudissements. Bégé. laa ilaaha illallaah. Pape na ngeen def ak tey c'est la première fois ngay ànd di def duo. ci kaw seenu seen petit gallé ak ki nga xamante ni tey yow yaay coach am tey Lamine lan ngeen waxtaanee yéen ñaar. Pape lan nga waxtaanee ak Lamine tey ndax nekkul xale bu dëgër bopp ndax naqari naa conseiller wala. avant tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñu fi teew suñu mag yi ak suñu rakk yi
waa Lamine nag comme d'habitude rek nekk na koo xam ne kuy déggal nit la te am na fula sur muy def bëgg na ko donc ci kanam nañ ko bàyyi ñu tari lañ liggéey incha allah. laa ilaaha illallaah ndak kon ñoo ko déggandoo Pape nee na nañu Très xaar bien. tuuti. waaw léegi nag sans plus tarder ñu daal di concentré wu may ko mu concentré wu ñu daal di mën a déglu li nga xamante ni mooy prestation am et je rappelle que tey dina am un candidat boo xamante ni vraiment il va nous quitter aujourd'hui. Alors Lamine va interpréter avec son coach Pape Wéetoon naa de H The Best. On regarde. Yeah, yeah. Tembe wetana, demareron nga feeñal ma. Yow mi laa doon xaar, fekk ma ci la ndam ni dal ma. Sama xol wetoon na, danga ñëw ma xam li àdduna. Sa bëgge dundal ma, yor ma yaram ma. Daw la bëgg te Yàlla dapare lépp nekk yow. Ndax démb wetoon naa, dama réeroon nga feeñal ma. Yow la tàmm nekk yow la nam lu ma musa nangul kenn. Sa bëgge dundal ma, yor ma yaram ma. Ndax démb wet naa te sama naka jeex na wet naa. Yaakaar gu tasoon waaw sama xol la ma dañu kaso waaw. Bànneex bi ñëw na metti woon dem neex na. Sooy na bëgg a des ma yow for life. So when I baby that's my life. So baby put my soul in my. So when I baby that's my whole day life. So when I baby that's for life. Wetana, feeñal ma, dundal ma. Sa chéri boy loxo ca kaw. On balance les bras comme ça. Mais gars yi gisuma leen de xanaa gars yi dañoo ñibbi. Ana waa Pikine waa Rufisque ñëpp nañ def nii on balance les bras s'il vous plaît. Sa bëgg dundal ma, yor ma yërëm ma. Bu wetoon naa, waroon nga feeñal ma. Sa bëggee la ñëw dundal ma. Yes ay, merci beaucoup. ana loxo yi. Yegsil Pape mun nga ñëw accompagner sa candidat mun nga ñëw nga taxaw fii wetam
comme ça nga mën a déglu li nga xamante ni coach yi moom la ñuy wax. alors c'était Pape et Lamine ñu bëgg a am les impressions Toch. léegi impression yi tey nag dama leen di wax ni am nañ gan goo xamante ni nag gan gu mat gan. waa gan gi bàyyi ko noonu ba ci kanam. bismillah waaw gan gi dañ koy sorxo. man damaa accueillir ko Pape Demba. damaa yàqamtee nettali. déedéet yow ñëwal ci impression yi. du ma téye ay mbir. dañuy dem ci gën maan xumaan kon directement. je pense que Lamine la dernière fois bu ñu defee beneen prime bi am nañu benn conseil bu ñu la joxoon bon am na benn partie boo respecté ci conseil bi waaye am na beneen partie boo xamante ne il faut nga gën a bàyyi xel ci loolu comme tu as une voix rauque sa voix dafa diis yenn saa yi da ngay woy ci suuf n'est-ce pas kon booy woy ci suuf il faut que li ngay woy juste du début jusqu'à la fin soo ko deful rek yenn saa yi day xaw a am problème morceau bi c'est un morceau boo xamante ne du morceau pour fecc pour tëb donc nit ñi dañ koy déglu donc pour nit ñi buñ koy déglu tu es obligé nga def beaucoup d'efforts pour booy woy mu gën a juste loolu rek moom mooy sama reproche mais gis naa ne tey respecté nga li ñu doon wax tuuti xaw nga comprendre scène bi nu muy doxee kon seen joo yoon ñaar ça s'est bien passé félicitations et voilà. ça s'est bien passé. kon daal dañuy daal di enchaîner. enchaîner ak Peter Cole. parce que Peter Cole nee na ça va li gën man xumaan wax rek loolu la kon dañuy daal di gërëm ki nga xamante ni moo di Pape ak ki nga xamante ni moo di Lamine de Mbour maximum d'applaudissements pour Pape ak Lamine de Mbour. ñu enchaîner ak prochain candidat. yes alors Toch. dañoo am benn invité boo xamante ni sànq yaa ngi ko doon bëgg a dugal. Fatou Bar Fakala invité boo xamante ni sànq am na candidat. muy maam Ngor wéy na wéyam bi nga xamante ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy jaajëfal bu baax a baax. où sont les Baye Fall. ana Baye Fall où sont les Baye Fall. ana Baye Fall yi. Baye Demba ana où sont les Baye Fall. Baye Demba ana Baye Fall yi. tey suñu wéykat bi dañ koy jaajëfal di ko wax ni tout le Sénégal est fier de vous. et on aimerait quand même avoir la chance de vous avoir encore et encore au Sénégal. xale yi est-ce que xam ngeen kan mooy suñu invité. tonton. Tafa Jarabi. Tafa Jarabi. moo tax ma ne su jaajatul su jaaja. su jaajatul su jaaja. les Baye Fall. su jaaja. jaajatul su jaaja. ñu soññ Touba. loxo bu ko feeñal maam Seera Fall. rap babul nuretina ma déggante ba. où sont les Yaay Fall. yes. alors Tafa Jarabi ñu ngi lay jaajëfal di am mbégte bu baax a baax d'avoir un artiste aussi vraiment complet que toi. aussi spirituel que toi en tout cas merci beaucoup d'être là sànq Maam Ngor wéy na li nga xamante ni mooy wéyu Maam Cheikh Ibrahima Fall il l'a repris kon nag tey nga ñëw fas yéene accompagner yeneen candidats yi lan mooy sa impression ci prime Sen Petit Gallé bi. am di Modou Moussa ñu ngi lay siyaar. waaw gis nga góor yàlla yi. ñu ngi lay siyaar. maa ngi siyaare bu wér waaw. mbir mi nag defuma dara lu dul kontaan bu mag a mag laa def. waaw je suis un peu désolé parce que je suis venu un tout petit peu en retard. personne ne saura kenn du ko yëg. gis nga bouchon Ndakaaru yi dañu doy waar. waaw mais j'ai tenu quand même à me présenter. j'ai pas eu la chance de voir le petit prester. mais petit bi way na ko way wu tooy. waaw dégg naa ñoom xumaan ñu wax ci ay wax yu alhamdulilah rek laa si wax. ba mu ko wayee rek man sama xel daana yar ci yow. dëgg la waaye góor comme yow fekke woo ba mu koy way nag. gis nga ñun bu ñu sañoon ñu mos tuuti si saw baat rek nga am loo ñu bànnee xale rek ñu xam ne Tafa jërëjëf. waaw tonton Tafa ñëwal yëkkatil benn bu ndaw maam Seera Fall yow may ñu leeri leer ñun ñu gindoo borom nombay baat ya may ñu leeri leer ñun ñu gindoo ana gaañi yes loxo yi Maam Ngor
may leen ko loxo waay yeah may sa biige Kumba Fall dëgg la damay moom si njaay nga neel yu Bamba taal teral nga diine yaay kama sang la Merci beaucoup pour cette émotion. hey Wow, it góor was so great. góor yàlla bi lan mooy turam Mam Góor. Maam góor yàlla pire la mu ngi nii barki yee tàccu leen ko bu baax a baax. maximum de bruit pour Mam Góor. Tey Tafa. Oh là Beaucoup là d'émotions man ressentir naa beaucoup d'émotions. Ndeysaan. Les téléspectateurs je suppose que ñoom tamit ak ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. mu nekk ay xale yu ndaw c'est leur première fois ñuy def prestation comme ça en direct. kon tey lan mooy sa yëg-yëg nga gis xale boo xamante ni qui a été formé dans Sen Petit Gallé. dama kontaan et puis am mbégte boo xam ne mbégte bu jéggi sama jëmm la. ndeysaan. waaw parce que xaw naa gëj Sénégal tu vois donc duggaguma complètement ci biir bain bi. mais instant bi ni maa ngi gis que ne tey fi mu toll nii. yes gars yi ñu ngi jéem a def ay efforts yoo xam ne pour canaliser les jeunes. ndeysaan. ba pare won leen que ne àddina construction moom moo gën. destruction. dëgg la. te lii nii yëpp su dee dañ koy def c'est pour accompagner les enfants pour qu'ils puissent s'épanouir artistiquement. voilà donc instant bi nii dama am mbégte boo xam ne te saa waa ji dafa daanu leer de. yee dafa daanu leer. saa waay dafa woy ba daanu. ki ñuy woy moo ko jaar tàccu leen loolu waay. Toch morceau bee daw yaram. mais Toch gis naa la ngay dóor ay bagages. merci beaucoup Tafa ñu bàyyi la nga dem toog. merci beaucoup. Toch nga ne. tey sama yaram dafa daw dama jooy. Massa Thion kon ñu dem. jooyu xol. yéen lu tax nangu woo leen ku daanu leer. lu tax nangu woo leen sama daanu leer ngeen nangu daanu leeru Maam Góor. jooyu xol am na. gisoo ni ma maajee dóor jël kuur gi. bu leen ma daaneel bàyyi fa Allah waay bu leen ma daaneel. ayca ñu daal di enchaîner léegi. j'ai perdu le fil. Alors, on va poursuivre ce concert avec coach Mohamed. Mohamed mi nga xamante ni il sera en duo avec Ablaye. Mohamed et Ablaye déjà sur scène ils sont. Ablaye de Grand Yoff. nekkuma ci ay détails bëgguma ko danga foo man dama sonal. Merci beaucoup. Merci PNG. Alors Mohamed tey est-ce que jàppale nga sa candidat bu baax a baax. ci ban état d'esprit ngeen nekk parce que rang bi dina serré tey te coach yi mayewuñ dara. waaw salaamaaleykum waa Tosaan maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp waaw am na sama candidat bi waaw maa moom liggéey ñu def na ay répétition waaw ndax xale bu ma dégg la lu ma ko wax da koy dégg. ndeysaan. waaw damay bàyyi gars yi gisal seen bopp rek. Très bien. jaa ngeen jëf. kon en place. Ensemble, ils vont interpréter la chanson Banner de Ombré Diamond dans Sen Petit Gallé. Et je rappelle que si vous venez d'arriver aujourd'hui dans ce prime, il nous reste quasiment 2 candidats. Tey am na candidat boo xamante ni malheureusement day dem parce que c'est un concours et un seul gagnant ira en finale. Tout de suite ñu daal di xool xale yi seen prestation lan lay doon. Banner de Ombré Diamond. Ablaye et Mohamed. Yàlla baax na.
ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ci sa bët lay xool naan lay love you baby yow yaay sama life ci sa bët lay xool naan lay love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life suma yàlla bëggee wax leen ko na ma bàyyi ak yow ndax ku mel ni yow amatul ci àdduna bi bëgg dëgg la la def sama xol la la jox te duma sóoraale benn noon ndax yow yaay sama life ci sa bët lay xool naan lay love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ku la faalewul man mi ma lay faale doon sa seetu ku la xool man lay gisaale ci sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life ci sa bët lay xool naan la I love you baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life baby yow yaay sama life baby you yaay sama life. Merci beaucoup. Yes, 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 Merci. yes, yow. Toch. waa mais ndak. Est-ce que yaa ngi sa place ndax tey bëgg naa jël impression Peter Cole. ayca mu ngi noonu Peter Cole est déjà en place. Yeah, Ablaye. Ablaye wuyul Peter Cole. Lumière s'il vous plaît, lumière pour Peter Cole. Bon, il est toujours sous l'émotion, c'est bien. Félicitations Ablaye. Merci. Le coach Cole a validé. Voilà, félicitations. Et moi, mais je vois que tu as bossé avec ton candidat, c'est bien. Nice. Félicitations à toi aussi. Bravo à Mohamed Bravo à All-Star. vous deux, oui. Merci beaucoup. Yeah. Pour la première fois Peter Cole wax ba pare te amul. tàccu leen tonton Peter Cole. mais Peter Cole fan la mais bi nekk tey. tey daal lépp impact amul mais. ah macha allah Ablaye ah. tonton mais tey deful mais. Écoute, il veut me provoquer. C'est-à-dire, aujourd'hui, il n'y a rien qui n'est pas bien à signaler. Quoi. RAF kon rien à signaler. ah zéro faute kon baax na. ñu jàll ci gën maan xumaan tamit nee na zéro faute kon baax na. waaw léegi nag dañuy bàyyi rek Tafa tamit jox ñu benn impression am rapidement. Est-ce Moussa. que tey plutôt au lieu d'une impression artistiquement parlant lan nga koy conseiller. Man, je suis déjà impressionné parce que au niveau de la voix dafa am benn clarté si ñaari candidats yëpp ba pare am na puissance aussi donc techniquement ils sont bons quoi te xam nga ne sama mag ji Peter Cole sama mag ji gën maan xumaan lu ñu wax waaw Tafa foofu la bokk. ndeysaan. la bokk. Bravo. ah macha allah Ablaye. Machallah. Alors merci beaucoup. Alors sans plus tarder Toch on va remercier les sponsors qui nous ont accompagnés di leen jaajëfal bu baax a baax parce que tey gis nañ aussi beaucoup d'émissions yoo xamante ne mu ngi am ñuy bégal xale yi waaye émission bi c'est une émission artistique boo xamante ne 2011 ba nekk ku nekk jaar na fi te formé na ndaanaan bu nekk te xale yi ma fàttali leen fi
dañ leen di jël ci ay maanaam xale yu dàq jàng wala xale yu gën a brillant à l'école loolu nag moo nekkoon esprit Sen Petit Gallé loolu nag mooy nekk esprit Sama Fun Show kon ñi nga xamante ne boobu ba tey ñoo ñuy jàppale nous vous remercions bu baax a baax ndax fii kat nekk na plateforme et aussi on a lancé beaucoup de sponsors kon ma bàyyi la tey nga daal di leen jaajëfal bu baax a baax sans oublier nos charmants techniciens ici présents les caméramans et consorts kon daal dañuy daal di gërëm ki nga xamante ne moo di dugal fii Master Office Teflecha de Senico Meew Alib aussi de Senico like par Cosmakeup parfum bi nga xamante ne déodorant bi nga xamante ne heure boo ko pisee da ngay daal di am jàmm ci sa yaram ki nga xamante ne moo di eau pure Aquaterra boobu ba léegi gaa yaa ngi fii nii heure bu ñu maree Aquaterra la ñuy naan mu nekk ndox mu sell mu neex ak ki nga xamante ni moo di ministère de la culture ak ville de Dakar maire de Saly SSP de la TFM benn la yaa ma gën a xam Sénégal découverte touristique ak xale yi nga xamante ni seen sañ-sañ yu yànd yi tey ki leen solol mooy AF Charles. merci beaucoup à Toch. alors bu nekkee Khirsa le grand Khirsa nekk artiste boo xamante ni vraiment kenn dootu ko présenté. moom nag mooy accompagné ki nga xamante ni mooy Alioune et Khirsa sur scène. la ilaha illallah. waana waata ngeen. da ngeen di nelaw. xoolal fa mu reetaan. yes. xoolal la mu jantal. oh moom la bëgg nekkal. merci beaucoup. waaw ca feeling bala. Merci aux jumeaux PNG. Alors aujourd'hui, je rappelle qu'il y a Justin All Star qui est là. ngeen tàcc ko bu baax a baax. tàccu leen Justin. Justin tey dina awu ki nga xamante ni mooy Alioune. Mais avant, les impressions de Khirsa. Alioune a beaucoup de chance parce qu'il est accompagné par une star, un artiste moom tamit vraiment boo xam ne kenn dootu ko présenté ban état d'esprit la nekk. Est-ce que vraiment mu ngi à la hauteur de tes attentes? may wax salaamaaleykum bu baax a baax di nuyu ñi fi teew ñëpp di jël nuyoo bi nag di ko tox sama grand Tafa Jara bi c'est un idole pour moi. ndeysaan. Donc nag may wax gars yi Aliou ñëwaati na ñëwaat ci beneen facette cette fois-ci nag on va parler d'amour dinañ dund mbëggeel tey ci kaw scène bi c'est un morceau boo xam ni c'est entre góor ak jigéen may wax nag Justin loolu ma dénk ko Justin ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax. tàccul leen Justin bu baax a baax a baax. ayca let's go. Alors, ensemble, ils vont interpréter la chanson de Slimane et Vita. Avant toi, dans Sen Petit Gallé ce soir. On regarde. Avant toi, adieu. Émotion, mbëggeel. Tu sais, le monde ne tournait pas rond. J'avais les mots, mais pas la chanson. Tu sais, l'amour de toutes les passions. Oui, c'est écrit, c'était dire. Oui, c'est la vie. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Je sais le ciel ne m'en veut pas d'avoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Le monde ne tournait pas rond. J'avais les mots mais pas la chanson. Tu sais l'amour de toutes les façons. Oui c'est écrit,
t'ai dit, oui c'est la vie. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Je sais le ciel, ne m'en veux pas d'avoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Je sais le ciel, ne m'en veux pas d'avoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on m'a pas montré le chemin. Yes, yes, yo! Alors, c'était la prestation de Aliou et de Justine, avant toi, Justine, merci de rester avec nous. Justine Khirsa mu daal di ñëw daal di accompagner ki nga xamante ni mooy son candidat. Alors Toch. Ndaak célibataire. lan la. Ndaak wayu mbëggeel la yoonu célibataire nekku ci. Célibataire bu dugg da ngaa waane ay Ndaak joxeel sa xol bii ñu jël la Anta Mbaye léegi nag yow Toch. gaaruwaale man laa sentir wala. Ndaak joxeel sa xol bii ñu jël la. ah yàlla baax na. yàlla baax na nañ xool interprétation jury bi ba xam. léegi yow mii nga xam ne doo yow yaay célibataire bu mag bi. man bébé laa laajal ñu xumaan naka la gisee vraiment interprétation wu Alioune. parce que je rappelle que moom nag mooy def vraiment toutes les versions internationales. ndeysaan. Yeah, Alioune ça va. Nice. Yeah. J'ai senti ñaari affaire. J'ai senti que ni keroog nga gënoon stressé tey tu es beaucoup plus à l'aise que par rapport à keroog donc tey xam nga xaw nga relâché wu tuuti mais dafa am benn subtilité noonu la ñuy waxee subtilité ci wolof. subtilité mooy maanaam benn faxastalu wala. Toch baal ma garaawul du ma la laajati. nga baal ma dégg nga. benn la rek. sa réewul subtilité moom mooy ay camlangal ay salañ yu sew. côté yooyu la. est-ce que comprendre voilà loolu subtilité maanaam bu fekkente da ngay way et que yenn saa yi nga xam ne par exemple lii du sa gaam du sa gaam il faut nga naxante ak musique bi yaa ngi comprendre sinon boo yuuxu yenn yuuxu yi da ngay sentir ñun ñi lay déglu dañuy sentir que ni am na ay parties yoo xamante ne doo si nekk à l'aise complètement loolu mooy subtilité donc il faut nga jàng détail yooyu noonu rek pour que morceau bu ñu la mënti jox même bu dul sa gaam di nga mënoon négocier ba génn ci mais seen duo bi yéen ñaar nice na félicitations. Et bravo à Justine All Star. Peter le grand coach. Peter Cole nee na baax na ça va vraiment neexul ba neexul mais man jury bii ma gis nii ñoo ma gënal tonton boobu noonu. ban tonton. am na tonton bu metti bu daan nekk seen petit gallé bu njëkk ba. mooy tonton boobu noonu. waaw daan dal ci kaw xale yi rek. xale yi est-ce que xam ngeen tonton boobu noonu. xale yi dégg na. tonton xale yi yab nañ Buuba Nduur nag. ay waay xale yi yab nañ Buuba Nduur de. dégg naa xale yee ko diril cin. xale yee ko diril cin maa gis. ñu dàqoon ne ko bu fi ñëwati. alors voilà léegi nag à présent. il est temps li jot na. mooy voilà mooy dañuy demander aux membres du jury de se retirer. ñu daal di xool tey kan moo ñuy quitté voilà am na koo xamante ni tey fii la aventure am yem waaye carrière am macha allah xam naa ne du ci yem comme c'est un concours kenn mooy dem tey kan lay doon tout de suite ma daal di xool PNG ñu daal di ñuy may ambiance daal di chauffé salle bi tuuti di jaajëfal vraiment ñi nga xamante ne ñooy les candidats ak waa All Star dans seen petit galet restez avec nous pour la suite. Ndiago si ndey Ndiago si bay man Ndiago la ani Ndiago yi man Ndiago la
Ndiago si ndey Ndiago si bay man Ndiago la Ndiago si ndey Ndiago si bay man Ndiago gaa koy suusle ji ñu koy suusle ñu koy suusle ji melu suusle mo xool xaar kayca ani waa kin pikoona Alors, à présent nag les membres jury sont là pour li nga xamante ni mën na ñàkk ci biir seen petit gallé muy moment boo xamante ne ñu ko bëgg bëriwul waaye faw mu am parce que un candidat va nous quitter aujourd'hui. Toch kon ma bàyyi la nga woo ñi nga xamante ni tey mooy xale yi nga xamante ne ñooy xale seen petit gallé daal di compétir tey sans plus tarder ñoom ñëpp ñu ñëw. ànd ak seen ay coach de Pikine. Bébé de Pikine. Bébé. Avec sa coach Bintou. Avec Bintou. Abdoulaye de Rufisque. Abdoulaye de Rufisque. Abdoulaye de Grand Yoff. Abdoulaye de Grand Yoff et Mohamed. Alioune de Pikine. Alioune de Pikine et Khirsa. Alioune de Rufisque. Lamine de Mbour. Et Pape de Kaolack. Mamgor de Rufisque. Mamgor de Rufisque accompagné de Mohamed. Merci beaucoup à DJ G. PNG jaajëfate. wërë ba dem de këng. waxi mag dem na ngeen taali. léegi nag Toch ñu jox benn micro ki nga xamante ni mooy coach Gunman Xuman. On remercie Pi qui est là, qui est en train de remettre les cadeaux à nos candidats. Voilà, coach. Mic check, ok. Salaamaaleykum askan wi mbaa yéen a ngi ci jàmm. ana supporteru xale seen petit gallé yi. tey nag xam nga chaque fois bu ñu tollee ci fii damay gis xale ni ñuy xoolee comme si ñun ñooy ñu gën a soxor. On n'est pas les méchants, on est juste le jury. kon s'il vous plaît bu leen ñu mere dañu leen ko ñaan rek bu leen ñu mere. concours la te il faut forcément mu am ku gagné mu am kuy ñibbi mais c'est pas parce que ñibbi ngeen wala kenn si ñoom ñibbi na que mënul way mais c'est un concours on est d'accord. Donc je vais laisser la parole à Peter parce que moom depuis commencement compétition bi répétition yi yëpp fekk na ko donc il peut vous dire quels sont les points forts ou les points faibles des candidats d'aujourd'hui. Peter. Bon, j'aimerais dire merci aux candidats. Le point fort, je crois qu'ils bossent sur les textes, c'est-à-dire les paroles de chant, parce que c'est pas évident. C'est vraiment, il y a beaucoup de textes à apprendre et à mémoriser. Le point faible, j'aimerais dire toujours, c'est de chanter avec émotion. C'est aussi de savoir quand monter et descendre et en même temps écouter la musique avec les supporters qui sont devant, qui sont en train de les encourager. Parfois, ils perdent un peu le repère quoi, parce qu'ils sont encore jeunes. Donc, j'aimerais dire sur le plan de la concentration, on a encore de soucis avec presque tous les candidats. Mais quand même, yeah. Madame, nee tey xale yi mën nañu way machallah mais côté concentration jury bi nee na li mu bëggoon amu ko. Donc, les candidats qui ne seront pas éliminés pour cette prime, pour le...
Alors, je vois Khirsa mu ngi def signe, je pense que Khirsa veut dire quelque chose moom Mohamed. Pour la première fois bu ñu mosaan yegg si fii kenn dootul wax jury bi rek ñooy éliminé mais tey All Star yi dañ maa dee. Khirsa jege sil. dafa am lu ñu bëgg a wax. te yàlla rek tax. Alors, les coachs ne sont pas très contents malgré la belle prestation des candidats qui sont quand même très professionnels. Mais aujourd'hui, je rappelle que c'est le premier prime boo xamante ni ils sont accompagnés avec les coachs ñii All Star lañu ñii woykat yu mat lañu macha allah kon tey yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk les coachs vous voulez dire quelque chose aux coachs. waaw salaamaaleykum encore une fois dama bëgg a wax nag au nom de tous les coachs muy coach Moustapha Mohamed ak Pape ak Bintou. Khirsa va parler au nom de tous les coachs d'après bi ñu déggee membre du jury yi nañu apprécier xale yi ak lacunes yi ñu leen wax ne loolu la ñu war a liggéey dañu gis ne dans l'ensemble ils ont bien travaillé quand même ma bëgg ngeen tàccu. est-ce que loolu am na est-ce qu'ils ont bien travaillé bu baax mais des na. donc d'après bi ñu xalaatee loolu ba pare ñu ne nag kenn mérité wul ñu éliminer ko loolu daal la ñu bëggoon pour cette saison ma bëgg ngeen xale yi ngeen tàccu ci prime bii. Moustapha. dañ leen koy ñaan. waaw Moustapha ma bëgg ngeen ànd ngeen ñaan jury bi. ñu ñaan leen ko tàccu leen jury bi bu baax a baax. waaw Khirsa joxal Moustapha. je pense que tey li mu wax am na solo parce que bu ñu éliminer benn candidat yéen tamit en l'occurrence dañ leen di éliminer waale kon vous avez bien travaillé mais c'est à eux de faire le boulot. te même yéen kontaan ngeen mais dafa des parce que li ñu répété dégg naa moo dàq sax li ñu way tey. waaw ba tax na tey ban doon ñaan ko ci ñu bañ éliminer kenn parce que. boo xoolee xale yi ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi woo sa coach naan ka ndax dañ may éliminer. waaw parce que liggéey nañ bu baax a baax répétition réussir nañ mais stress du ñàkk ci nit parce que ñun ñii sax maanaam stress dañagul si ñun des fois dañuy yegg si ay scènes yoo xamante ne dañuy tiit malgré nag ñoom dañuy tiit jékki-jékki xaw a déraper mais ci njëkk rek ñuy ñaan tonton Pita ak tonton Xumaan ñu bañ éliminer kenn. est-ce que bëgg ngeen loolu yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk. est-ce que bëgg ngeen loolu jóg leen taxaw ma xool. jóg leen taxaw ma xool. est-ce que bëgg ngeen tey xale yi dem est-ce que bëgg ngeen xale yi toog na ko ci baal leen. tonton Pita Kool. tonton Pita avance. tonton Gënmaan Xumaan. tonton Gënmaan avance. askan wi ñoo leen ko ñaan ci njëkk. fi sabilillahi ñu ne bu ngeen éliminer kenn te yàlla rek tax. waaw. dañ leen ko ñaan bu leen éliminer xale yi. xajuñu ci ay jooy xaj ci ay xuloo dimbal leen te yàlla tax mais leen statut ma xool non yëkkati sa loxo statut bul bouger rus leen ñu te yàlla rek tax Toch bul bouger bul nooyi Pita Kool qu'en pensez-vous dañ la ko ñaan bon ça me rappelle de mon enfance ndeysaan quand tu fais des bêtises et juste au moment où on va te casser la gueule et le voisin vient demander pardon pour toi ndeysaan et parfois tes parents disent ok mais ça veut pas dire qu'on a oublié cette affaire. Donc, Rouman, tu peux parler. Bon, je vais vous dire une chose. Xam nga dañoo déglu ñi way. Am na benn candidat boo xamante ne franchement bi mu wayee c'est vrai que ne c'était pas facile yombul woon tey mais demoon nañ ba ne suñu waree éliminer kenn kooku bokk na ci ñi nga xamante ne ci liste noire bi lay nekk. Ah bon? Wante. dafa am chance. parce que baal nga ñu wala baaloo leen. dafa am chance xam nga lu tax mu am chance. lu tax mu am chance. parce que dafa woy ak Tafa Jarawi looloo ko sauvé. Ah bon? Il s'agit de Mame Ngor qui a eu beaucoup de chance aujourd'hui. Donc comme ñaan ngeen ñu ko ci njëkk dinañ leen nangul seen ñaan waaye c'est la toute dernière fois. ci amatul ñaan kenn koo xamante ne tu as fait une bêtise tu as mal chanté dañ lay éliminer mais pour aujourd'hui il y a pas d'éliminé. Wow! amul merci beaucoup ñoo ko déggandoo am na candidat yoo xamante ni tey kenn du dem. merci Xuman. maanaam c'est la deuxième fois. Oh là là. bi nga xamante ni benn candidat duñ ko éliminer mais je pense que ce sera la dernière fois sans plus tarder Pi va nous quitter avec un lot qu'il va offrir aux candidats sous la musique de Dji dans Sen Petit Gallé 5e prime. Rendez-vous la semaine prochaine pour beneen prime bu am solo. Googlefii.com like
Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, avec l'appui du ministère de la Culture et de la ville de Dakar, vous ont offert Sen Petit Galet Summer Fun Show.